docteur Abdourahmane Diouf la keroog mi ngi dem à l'Assemblée nationale ñu bëri jàpp ne Sonko daf ko fa indi pour peut-être humilier ko wala pour wane ko ak li nga xam ne moo di phase monde bi. keneen ko mais Bamba balaa dugg foofu est-ce que du ma kii remarque yi ma def comme ça. parce que tamit am na yu mu wax yoo xam ne. waaw parce que faaw ñu kii xam nga baatu rabat d'arrêt bi ñu indi. bon dinaa la nangul lii Pape Moussa wax et tout affaire yooyu rabat d'arrêt jotewul ak àtte bu ñu àtte. woon ba pare mu dem amnistie pour mu mën ci dara àtte fenn lay définitive du ci rabat d'arrêt lay définitive déedéet parce que rabat d'arrêt bi ca nañu doon xool nit ki dañ ko mayaat porox ndollu foofu moom mën na cee xool wala mais fi mu définitive mooy bi nga xamee ne tribunal correctionnel daan na Ousmane Sonko ñaari weeri kaso alamaan ko 200 millions pour mu maanaam pour ñu dàmp Mame Mbaye Niang sax amande du dàmp la léegi Mame Mbaye Niang dafa ciblé après moom mu def appel ci lum sañ a def appel koppar yi mënul daan yi yoonam newu ci maanaam tey di kii bàyyi naa nga naan ko waaw man de lim ma def waroon nañ koo tëj nangam naan waaw non 3 mois yi ñu ko ci tëjoon waaw déedéet du moom du Mame Mbaye procureur la mooy loolu rek. waaw non déet non loolu tax may indi différence bi sew-sew bi li may bëgg lay taay foofu la sew-sew bi nekk procureur ñëw ne ñaari weer yi ñu ko daan daa tuuti ñoom ñu def appel dem cour d'appel xayma ne Mame Mbaye Niang yow li nga wax yow ne xaalis bi daa tuuti lii nga mën a am waaye tegal ko ci ne ko booba nekkagul woon contrainte par corps parce que waxuñ ko ci ne ko bu la ko fayut sañ ngaa dem ànd ak kii ñu saisir alalam loolu la defal kooku. daal de procureur waaw nangul naa la li nga laajoon daa tuuti ñaari weer léegi juróom-benn weer la juróom-benn weer yooyu sax li nga ciy xam sax plus de 6 mois la maanaam benn weer juróom-benn weer ak benn fan bu ñu ko ci tegoon waaye juróom-benn bu ca yemoon sax warul tax mu inéligible mais ci ma nangul la muy caay-caayu nitu nguur foofu dama lay nangul foofu léegi kii dem cour suprême Ousmane Sonko ak ay avocat ñu xoolaat mbir mi mooy foofu lay définitive bi mu demee cour suprême ñu xool mbir mi daal di ñëw dëggal ne 6 mois ya ñee laajoon loolu laa dëggal ba tey waaye dëggalaat daal ne 200 millions yi laa dëggal ba tey kon Sonko amu fa gain de cause benn gain de cause la fa am waaye mooy te loolu yoon a ko wax sax muy lépp loo xam ne yow ak sa doom wala affaire politique wala naa loolu mënul am contrainte par corps maanaam payu gëtëm bu ci am ñu ne ko. contrainte par corps bi la ñu dindi foofa la définitive mbir ma jeex na kon loolu moo mën a tee Ousmane Sonko mu bokk ci élection parce que foofu la définitive su dul woon loolu rek. su dul woon loolu su fekkoon ne définitive agul pour ma wax ñi koy wax ñiy tappale ci justice ak yooyu mooy Ousmane Sonko day bokk parce que dañ naan àtte bi parce que yow mii bu ñu duggoon tey ci justice maanaam Diomaye Faye lu ko tax a bokk ci justice dañ koy yóbbu ci kaso mais àtte guñ ko suñ ko àtte woon bu desee ab appel moom njaw day des xambin ba léegi duñ ko mën a tere bokk. déedéet non dinaa ñëw ci rabat d'arrêt bi maanaam tey rabat d'arrêt bu doon rabat d'arrêt bi des na xam nga loolu dañ ko dindi Macky Sall xam nga moo tax yenn saa yi nit ki buy dindi dara sax yow li sa bu la yàlla naree defar maanaam bët la koy fatt du ko gis ci jamonoy Khalifa Sall la rabat d'arrêt ba amoo woon mbir waaye Ousmane Sonko bi mu gisee ne ci Khalifa Sall Macky Sall bi mu gisee ne ci Khalifa Sall lii muccal na ko daa dindi loolu soppi loi bi xam nga dafa yoroon tailleur da ko dindi. li may wax nii demaat leen ngeen def récapitulé boo xoolee yenn journaliste demaat leen dañ koo dindi léegi kon ci jamonoy Ousmane Sonko mbir ma nga définitive ca cour suprême kon loolu ay tappale léegi nag foofu nag ngay waxee ma nangul la ak Ousmane Pape Moussa Sow li mu wax que ne rabat d'arrêt mais man teewut loolu mooy nit ku bëgg a sauver honneur am ñëw ne lii kat am na teewumaa bokk wala nangam nag mais damaa am njaboot parce que histoire da koy bind ëllëg mu dugal ne. nañu xoolaat samay mbir léegi comme justice bëggut a juum ne ko mbir ma dara newu ci woon waaye foofu éligibilité yu mbir Ousmane Sonko kenn laalu ko beneen bi muy am nga beneen baat boo wax ci mbir muy defar image u Jomaay bi Ousmane Sonko defaroon image am nit ñi demoon nañ fi sax bi di ko ñaawal ci wàllu melokaan naan ni mu mel nii ni muy waxeek wala ni mu mel nangam Ousmane Sonko fii la jël defe ne leen moo leen gën a photogénique fuuf moo leen dàq wala nangam ak yooyu moo ma gën yooyu yëpp dafa mais loolu it histoire da koo bàyyi
est-ce que xam nga Senghor du Mamadou Dia la wor de man loolu kenn du ko def sama ay ñaari nit yu jote la kee gañe moromam parce que Mamadou Dia def na acte yoo xam ne bu pexeem joyoon Senghor la ñuy injecté mu continuer toog fi kon man foofu Senghor daa défendre boppam gisuma fay wor kenn du ko def sama bopp. mais par contre Senghor Lamine Gueye la wor ànd ak Mamadou Dia def ko li tax loolu mooy de Blaise à Lamine Gueye benn toogu la Sénégal amoon ci parlement France Lamine Gueye avocat kii la baax moom moo jël pour litewaat beneen toogu fexe ba yóbbu Senghor ci biir àll bi di ko présenté àll bi ne leen kii sax moo leen gën a jege moo leen di gën a kii moom dundu àll bi la yor nangam defar image am daal waaye bii Senghor di jàkkaarloog moom loolu la Senghor jëlaat contre moom daal di ne ku juddoo Dakar juddoo fii nangam Dakar Rufisque Saint-Louis Gorée Lamine Gueye faalewu la yàqaati waxi kële mooy defar sa image pour salter ko loolu benn la ci sa waay man jëluma kàddu di tey déet non yow tamit nag Bamba yow looy def nii rek tamit voilà beneen bi muy ni nga xamee ne mooy Sonko sëñ bi lii force am mooy population bi maanaam lii ñu waajal ko lii su wanewul woon doolay teera metin bi naga nii janañ ko bu yàgg man loolu laa gëm te li ko tax Bamba mii mas naa ko koo junj taxaw nañ nit wax xam nga baatu niñ ko bëggoon a jaxaseeg armée bi ay temps ci ginnaaw xam naa yow sa féetarlu moo tax ñemewuñ la ba seet si la mais liñ ko bi ñu ko bëggee nas man yaa 7 mois okku naa man ci ñi ñu seet si wala ñu sàkku ci ñoom pour ñu taxawee nii ci ay chroniqueur ak nangam man yu mel noonu damaa jàppoon ne lii daal li dal Sonko ci Jomaay man moo ma ci dal damaa wóolu waa ji damaa wóolu woon waa ji boobu ba dama jàpp ne ñu leen nar a yàqal rek mooy waajal pexe yooyu ma ne tekk information yo ma ca bëgg a am yëpp mu am ko waaye li ñuy njëkk a jaay mooy waa ji gis nga ko moog justice bi dafa ñëw di indi ay problème am na ci audio yoo xam bu la ko waroon da ngay tiit am na bis yi ma la doon dégluloo yaa ngi koy fàttali ñaar ba ñett yi ma la doon dégluloo yooyu ci la bokk na ci ñu ne la mook armée bi gars yi neen da leen di fonto respecté wu leen wala nangam te le contraire moo am moo tax yooyu yëpp ñu doon waajal beneen conspiration la ko ca naroon a fekk man damaa gëm ne waxuma la toog fi sax ñàkk parti bi wala ñàkk leneen ak leneen mais mënoon naa doon sax lam mu doon kasoom mais mu résister wane ci terrain mitim ne maa yor force bi force boobu nag la yoraat assemblée te sëñ bi ma lay wax ne li yonent bi waxoon waaja sallallahu alayhi wa sallam bi waa ji ki yee gëléem gën a dénk naa ko yàlla mu ne ko yeew ko sëñ bi Ousmane yeew na gëléem gi gars yi dañuy wa yamkuruna wa yamkurullah wala xayru maakirin président sax gis naa démb moom gis naa bi muy campagne bi mu demee Touba baatu makaram jooju far ni mu ko doon waxee kiiwut yu mel noonu daf ci am waa ji da leen a nekk avance ci ñoom muy population bi dooleem la waaye assemblée bi dooleem la assemblée bi gis nga bi mu paree nu mu ko tegee ginnaaw bu mu falee El Malick xam na ne El Malick man jàpp naa ne El Malick ku baax la ku gore la as gor la waaye man problème mu doomu aadama laa am ku ma xalaataloon ne ma Jomaay nii danañ dem ba naan moog Sonko mu ndàngam waaye ba mu tegee assemblée El Malick ba pare lu mu def Ismaïla Diallo premier vice président pour yeew gëléem gi plus Sonko ko moom da ngay faatu kuy deuxième Roqi Ndiaye plus Sonko ko damay dalal sa xel li Sonko teg ba boo ko bëggoon a déjjati damay dalal sa xel lu ne mën naa am nag mais dama lay wax ne la deuxième vice président kan la Roqi Ndiaye plus Sonko ko moom timeur troisième kan la Cheikh Thioro la ma wax ca ne lu ko raw laay wax ci ñoom quatrième kan la Mbène Faye cinquième kan la woon Amadou Ba waxuma léegi sixième kan la woon Fatima Mbodj xam nga septième kan la woon ñu doog a indi Samba Dang huitième bi nekkoon waa APR far nekk waa ji nu mu tëdd Ramatoulaye Bodian pour li ngay wax mooy la Abdoulaye jaaroon ak Macky Sall bi Macky Sall tubaab yi ñëwee complot ak moom ba def ko nangam ak nangam Abdoulaye da xam ko dafa jëlee mbir mi 5 ans ne léegi président assemblée nationale par 1 an gis nga foofu noonu li mbir yi am mooy kon Sonko moom ba muy dem ak Pastef xamoon na li tax te mbir mi mooy
ndegam Macky Sall mi amoon lépp mënoon na faagaagal Ousmane Sonko mën koo jaare ci assemblée am mën a dem jaar ci justice mën a jaar ci exécutif kooku la loolu të. sàkkaan ak bi Ousmane Sonko amee. assemblée. tia boo baye boo mu dalal président conseil constitutionnel na jëli juriste tailleur yu ko neex mbir mi yàlla dafa dogal Sonko ñàkk ko li nga wax nag mooy pexe yi moom la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek maanaam ñoom. du ñu la bëgg lu may xanaa nga dem ba mujj gi dem topp seen diine ji loolu moo ci mën a nekk waaye bu ma lay wax ne la waa ji alerte bi ngay def nag man li ma ci am solo mooy yow ak Cheikh Bara moo xam Amadou Ba moo xam Sa Ndiogou moo xam ñiy seral ñëpp waaw ak ñun ñuy tàngal ñoo bokk benn jubluwaay. li ma bëgg rek foofu dama fay waxaale ku mel ni Fadilou Keita conseil rek laa am bu ma koy mën a jox cofeel gi nga am ci Sonko wala gi nga am ci projet bi sax laay wax. bu ko raw la sëñ Modou Astou mi wala Bara Ndiaye wala keneen ak keneen il faut ñu respecter non bu muy wax que ñoom liñ ci dajeeg wala nangam di wane ne bu ko neexee mu defar diggante bi mais ñun ñu xam ne jeex na nañu may liberté ñu mën koo wax ne ko jeex na waaw nam ñu may liberté ñu mën koo wax ne ko diggante bi jeex na loolu mooy li nga xam ne moo fi am yeneen yi fii xew yëpp xoolal li xew ci justice nii muy affaire Pape Malick Ndour ak wala Asma Khadija du yaa ngi koy wax sànq mais loolu pour lan la pour lu naqari Sonko loolu moo nekk di am kon sëñ bi fi nga nekk foofu la fi gars yi nekk foofu la nañ jàpp ñi soccet bañ dara bett ñu maanaam xalaat bi nga am di ko génne nii dafa baax parce que dana tax gars yi gën a jëli lees waxut